avec les stars à mon nerf. À mon nerf, le grand champion, mais mobile. Le grand champion. Mais il y a un peu de actuellement ici à New York City. Yeah. It's not even fun to walk outside. You know. So, tay nak mom amna lo xamni bëgg na ko waxtane lo xamni c'est très important ñu koy wax ADD wara ADHD bi nga xamni mi ngi ravager African community bi dafa am ben message bu ma jot demb dan na ci wax nak c'est yag na mais instant dama koy répliquer wat suñu doom yi nga xamni ñi ngi nekk ci Amérique the white supremacy the white agenda mi ngi affecter nous les africains on a encore rien compris compris du moins li nga xamni bokku na ci li contrôler les blacks américains les américains noirs ba nga xamni tekki wuñu dara fi ci réew mi lolu ñun mi ngi ñey commencer affecter donc dafa am agenda après l'esclavage ici aux États-Unis dafa am luñuy wax Jim Crow luñuy wax mass incarceration luñuy wax bép xétu stratégie bo xamni tubab bi tek nako fi pour nit ñu ñun ñi baña tekki dara so lolu nak mi ngi ñuy commencer affecter té nit ñi affecter té suñu yoon nekku ci moy xolal lu ci melni ADHD ñu koy wax attention attention hyperactivity disorder attention hyperactivity disorder mi ngi tudon ADD ñu ko don wax attention deficit disorder ben man da ñi ñi neenañ febar hyperactivity disorder mi ngi tudon ADD ñu ko don wax attention deficit disorder ben man da ñi ñi neenañ febar mais man dama nan agenda la parce que bo xolé bo légui sa yo déggé les toubab bu ñuy wax le problème des noirs c'est la démographie alors que c'est faux que la démographie atou nek na stratégie bi nga xamni fébar la bo xamni OK légui xama break down ADD bo xolé ci ben livre bo xamni Amérique dañu am ben livre psychiatry moy livre des psychologues mi ngi tuddu DSM Diagnosis Systematic Statistic Manual. Ah, excellent. Ci livre bobu. Livre bobu mala wax de DSM book. Fofu lañ ko jëlé. You know, te auparavant mi ngi tudone ADD. L'ADD. Lan mo tax légui ñu tuddé ko Mbargalé. Le grand champion Guigui. Wa fo jëgé ni sédd bi, do mel sédd bi. Malgré tout, il y a pas visa nga yor dé, buma doré visa nga yor. Ay OK, ñu continue hein. Légui xamul tax may détali l'histoire de cette propagande. Moy dafa am important parce que lolu lima lay wax ni DSM bob c'était dans les 1976 something like that. Légui ñu génné ADD def ko ADHD. ADHD lan la lay permettre? Money, the pharmaceutical company. You know, ba paré légui dama lay indil, dama lay wax exactement lan lay affecter suñu doomi. Parce que légi bamou nekké ADD légui def ko ADHD papi lolou da fay permettre xalé yi ah ma gay ma yi bëgg wax dé way fimu né ni ak nees bi ay ay légui nek ADHD légui pour ma gawal ko rap up ko rek lan mo tax légui ñu yok ci HB muy attention hyperactivity disorder lolou da fay permettre tubab bi dina mëna def diagnosis ci suñu doomi te bu ñu defé diagnostic ci suñu doomi te diagnostic limay wax rek sa suñu moy c'est pas histoire fact c'est pas scientifiquement prouvé mais c'est une opinion nit moy ñew rek taxaw ne opinion la quoi né li mo xew te alors que lolu amul alors que lolu mën na bañ am mais nekul lo xamni c'est scientifiquement prouvé you know bu ñu diagnostic suñu doomi en plus di gëna graw moy day tax ñu bindal leen ay médicaments yo xamni ndaysan lu ci melni Prozac lu ci melni Risperdal lu ci melni Cycler lu ci melni yoy ay xéetu drogue la yo xamni dañ koy jox xalé yi par exemple xalé bu nek école di troubler xalé bu nek école di yak di bavard dañ nan OK ki dafa mel dafa am problème bop ñu yobbu ko ñu defal ko diagnose ñu na xalé bi dafa amé ADHD commencé ko jox drogue bobu mën nañ ko jox Risperdal mën nañ ko jox lu ci melni Prozac mais ban xalé moy mo bari wul wax ban xalé modul yak surtout goor nous on est tous des bavards you know buñ ko joxé lol nak
xalé bi commencé changer wala ñu jox ko xalé bu jigen bi da ngay xol légui sunu système ñu ci bari dañu am problème am doom lan motax ci lima la waxon légui moy propagande bi nga xamni moy la démographie population control you know lool yépp da cey nek légui ADHD nek na benn forme xex bo xamni ñu ngi koy xexé ñun ñi ñuul ñi useon nañ la planification familiale pour ñun ñu baña développer parce que tubab bi ñom ils ont peur parce que ils représentent 10% de la population mondiale te buñu xolé d'ici 10 ans wala d'ici 50 ans leur race est menacée d'ici 50 ans la race blanche elle est menacée parce que tout ce qui touche le noir devient noir you know ñom actuellement nak dañu nek ahead of time ñi ngi xalat li yep dañ koy def mu nek population control bo xolé homosexuality bi lolu ci la bok parce que bo xolé sa su nit ñi buñuy def sen agenda di publicité ay yenn yi nit ku ñuul lañuy jital lool yépp is propagande you know lu ci melni par exemple planification wax na ko légui lu ci melni par exemple yenn vaccin yi xamni ñu koy def mais en Afrique ngay gis rek ñu jël ay vaccin yoy is part of a population control mais dafa sedd way li fa après li na ci développer mais képp ko xamni sa dom ni États-Unis ñu né dañ koy diagnose ak ADHD you get to be careful amna stratégie yo xamni nak meuna la ko wax mais comme dafa sedd ni dina ci développer après wo char xalé yi ngeen xamni yene ngeen nagu tubab bi di len jox ay pik fokk ñu def ko fokk mu nek fokk ñu tiggi we got to wake up and smell the coffee té limay wax ni c'est très dangereux ndax xam nga lutax d'ici 10 ans ça va affecter notre communauté africaine d'ici 10 ans fofu lay feñé duñ ko gis actuellement ni parce que lool lañuy wax ay medication yo xamni da fay guenné fièvre après manam garab buy jur jangoro la mais jangoro bi dans 10 ans ngoxé xam nga jéki jéki suñu doomi commencé ñen ñi di am ay autistique ñen ñi commencé am enga problème xalé yo xamni dañuy wara tollu ci jur doom dootu ñu mëna jur doom lool yépp dafa bok ci population control mais limay wax ci école bi l'école bi nga xamni fa lañ wara jangalé suñu doomi jangal luñ leen mais dañ koy use as the propaganda maintenant il faut que tamit ñun ñi nango utiliser suñu xel bu fekkon bolo nañu doon ben voilà dinañ mëna contrôler li nga xamni as a community mom lañuy jangal suñu doomi comme ñun nak bolo wuñu xulo xex lañ fi nekké lool rek lañ fi nekké xulo xex waxante lu ñaaw bolo wuñu fi ngay gis ay doomu africain tubab bi diko jangal wara chinois bi diko jangal mais muso gis tubab buy jangal doomu chinois amul fen muso gis chinois buy jangal doomu east indien ñun dal ñoy mbalit bi ku ñew jangal suñu doomi lum leen neex ba tay ñuy utiliser cette propagande bi nga xamni ça va affecter d'autres communautés d'ici 10 ans limay wax ni nak c'est pas de la conspiracy theory non munta nek du conspiracy theory d'ici 10 ans dina na ay sankaram bay waxon loxo et on verra amna ci ño xamni dañ comprendre ci limay wax ci ADHD l'école devait être pour lo xamni da fay jangal suñu doomi mais xalé bu ci bari wax xalé bu terrible mais ba do na dan ba xalé da don terrible don yak lolu ça prouve que ni sax l'enfant est intelligent xalé bo gis mu bari wax di yak terrible ah bari affaire ça prouve que ni l'enfant là il est intelligent ou bien elle est intelligente you know mais actuellement xalé bu ci mel nonu terrible rek ñu né da nga fébar you know ta bo xalé école mbiram école du jangalé rek premier lolu nak sama philosophie bop la sama xalaatu bop premier rôle école c'est pas d'éduquer mais c'est d'éduquer les enfants pour ñu mëna socialize bu fekkon jang rek la école di jariñ kon ñun jariñ nañu parce que ñaata ay diplôme la bu doon éduquer rek la bu doon pour éduquer rek la école pour éduquer rek la kon ñun jariñ nañu bo xolé ñun la communauté africaine école jariñu ñu dara lutax lolu ñaata diplôme la ñom ñaata intellectuel la ñom mais ba légui mënuñu am ndox mu ñu naan tekki wuñu dara kon le rôle de l'école c'est pas uniquement d'éduquer mais c'est de socialize fexé xalé yi mëna socialize mëna bolo xolé jëlé intellectuel yi ga bolé len ci benn nek bolé ni bolé ci benn nek ñuy rayanté di xulo di xex ci nek yaakar ni mo gëna intelligent ku ci nek yaakar ni mo il est le plus important alors que faté nañu ñom sen rôle li ñu wara def you know moy socialize nañu jangal xalé yi nan lañu mëna socialize ñu mëna comporter wu di nga gis ci ñun ño xamni ils se croient des intellectuels mais mënu ñoo bokk ak nit ñi dañ nan wa man juste un intellectuel école mo lay def non l'éducation daf lay nax surtout bu fekke nekul la le propre éducation
daf lay doflo da ngay yakal tueuse de nent nak da ngay yakane tueuse de intellectuel donc je ne dois pas être avec ces gens, je suis le plus intelligent. Folen fek ils font l'importance, ils se croient important ba meunu ñoo jaxassok nit ñi meunu ñoo jaxassok nit ñi folen fek dañuy xat parce que joxu ñu leen le propre éducation xam nga moy ku meuna socialize ku meuna and ak nit ñi ko gis ci keur aduna nga meuna defante ak mom koko am éducation mais ko xamni tu te crois important bof lolou la école di def ci ñun motax neena len lolou dama koy wax diko waxat le rôle de l'école du jangale rek legui nak ADHD ñew na commencer yak suñu mbiru bop